gumel sëriñ Mountakha nu barkeeloo rek ay kalimat ci yow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وعلمك ما لم تكن تعلم وصل للحق من الحق المبين لقعد ما بان أو ما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وطلق لم ينح ذاتي جالب النيران أو جالب العارين والخسران لم ينحني ضرر النار الدنيا واختصني الباقي بخير السنيا ملكني ما لم يبيع عني وقاد لي بقاء بالمن كرامتي كتاب من رفعني به إلى الجنان مذ نفعني مع مماتا قنح النفوس ولسواي ساق تنفيسا إلى سوى نحو انتحاء الموت نحى النفوس كلها بفوت لم تنحني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء الصوت موت الذين كابدوني بدل من موت نفسي ما نحاني جدل ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي الممات السرمدا وببقائي يسر أحمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كلي عليه عولا ترسيني عن الأمراض والممات بقاء عاصمي من الشمات علمني بقوله إلي البيت رافعا بي المرضية لا شك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باق جاءني التأمين doole sant yàlla bu baax ci fan yi sunu borom taw feexal moom nuy liggéeyal sëriñ bi ci fan yi nu toll liggéeyal sëriñ Abdou Khadir mii fi ñëw tey te liggéeyal sëriñ Tuubaa rek tax ko jóg ni ma koy xawoon barki démb li may wax ak kilifa fédération yi ne leen sëriñ bi dafay ñëw ngir liggéeyal sëriñ Tuubaa rek kon li ci des moo di njabootu sëriñ Tuubaa rek ko tax a jóg di ci liggéeyal si sëriñ Tuubaa kon li ci des rek mooy mi ngi des ci njaboot gi kenn ku ne benn taalibe bu ne war na jóg ngir diggante moo ak sëriñ Tuubaa siyaar si sëriñ bi kenn ku ne nag sa digganteeg moom yaa ko xam sa digganteeg sëriñ Tuubaa rek la kon bu dee jëm jenn kenn par kenn ku ne moo xam diggam ak sëriñ Tuubaa ma nga xam ne moom moo ko tax a jóg muy diggam ak sëriñ Abdou Khadir bu dee daayira bu ne itam ñoo xam la dox seen diggante sëriñ Tuubaa te mu tax leen a jóg muy seen diggante sëriñ Abdou Khadir bu dee fédération bi itam yi itam ñoo xam seen diggante sëriñ Tuubaa ma leen tax a jóg muy seen diggante sëriñ Abdou Khadir kon loolu rek njaboot gi ñoo ko war a xam ne sëriñ bi ñëw na fi ngir liggéeyal si sëriñ Tuubaa ñoom itam yaakaar naa ne kon dara des lu ñu am postéefu fas yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa ci moom li taw feex ju rëy la ci jamono yii ndax adduna kenn ku ci ne rek danga ci am diir boo fi war a nekk te wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la suñu borom wax
ñu jaamu ko rek mu loon fi indee kon ñun ñii suñu borom taw feexal boole na Serigne Touba kon ñu jaamu ko liggéey Serigne Touba loolu rek lañ ñu fi indee moom moo ñu fi war a bàyyi itam kon nag fan yëpp yoo xam ne yàlla defal na nu ci taw feex yooye fan nu muy xaas ci noonu nu mën ci liggéey Serigne Touba loola fan yooye war nañ ko sant yàlla sant koo xam ne genn fatiwu ko kaw sant ko Serigne Touba kon nag yàlla nu yàlla dolli tawfiq dolli nu ndimbal ba sunu dund gépp nu mën koo jaay liggéeyal ko Serigne Touba li feeg noo ngi noyyi nan sant yàlla bu baax a baax te góorgóorlu rek li des ci sunu dund kenn ku ne ci noonu fas yéene liggéeyal Serigne Touba rek waaw kon Serigne Béthio Thioune mi nga xam ne itam mooy moom Cheikh Salihou Mbacké tey secrétaire général bu commune bu Pikine mi ngi nii toog ci biir mbokki taalibe yi doon siyaar si Serigne Abdou Khadir Mbacké moom mi ñu jox ko kàddu gi mu sànni mbokki taalibe yi ay kalimaat. waaw man de dama doon siyaare si waaye ci biir loolu damay jëfe si ndigal ndax démb ci ngoon dama woo sëriñ bi ci buum gi bëkk néeg ba tontu ma taar jaxate ma ne ko neel sëriñ bi sëriñ Abdou Khadir ak si na Ndakaaru te bu ëllëgee dama fas yéene dem siyaare ji mu ni ma loolu yi neex na ko lool te mu ngi ma ciy sant ci biir loolu mu may jox ndigal ci naa dem siyaare ji ko te bu ma ñëwee naa ko fasaale ci siyaare bi moom sëñ Saliou Mbacké moom ma wax loolu loolu it laay doxe si la ma doon dox lépp it nag waaw ba day man ab yónneen laay dox si ndigal laay dox si ci loolu rek laa